ko. wax dëgg yàlla Baye Samba Bouba Ndour moom vraiment yéex naa koo nangul mais nangul naa ko nag mention spéciale daal vraiment parce que Bouba Ndour fi mu teg tànkam da ko fee teg te di dëgg képp nag te teggiwu fi tànkam wax dëgg yàlla maanaam kay ñi nga xam ne si ne ñoom ñooy ay opéra yam ñoo ñàkk jom ñàkk gu rasu waaye moom kay moom vraiment Bouba moom vraiment fi mu teg tànkam fii wax dëgg yàlla ak dëgg rek la xam nga néew ci néew nu kenn nga ne Sonko yàlla nuyu na la te nuyu ko mais ngay wax dëgg gi dafa am importance te Bouba wax dëgg yàlla dafa teg tànkam ci dëgg dafa teg tànkam ci dëgg de te TFM moom nit da nga ko rusee kenn maanaam da nga ko rusee jenn jëmm Bouba Ndour rek war naa tax maanaam sax lu bëree ñu bàyyi leen ci ba même bu seeni xibaar yooyu jëruñoo diglu na di ñuy diglu rek moom waaye nag même Bouba Ndour moom war naa tax sax yu bëree bëri ñu rus leen ci nañ ci rus Bouba Ndour waaye ñu bëri nañ ci rus Bouba Ndour parce que dëgg dafay jollee tam ko fay joxe jërta xeeb genn dëgg ci junniy nit dëgg ga day yëkkatiku ku weddi rek xoolal xeexu Badar ñetti téeméer yu teg fu ñu demee ba dóorub junni du mab junni xam nga ne am na lu xew am na ci koo xam ne ci yëfër yi da ne woon maanaam day dem xooli mba xam est-ce que ñii amuñu meneen mbooloo mun àndal làq ko waaye ñetti téeméer rek ñi mënoo songu ñetti junni moom waaye wër gisul dara mu ñëw ne waaye man li ma ci gis mooy ñetti téeméer yi nit suñ demee ba nar a songu junni am na lu xew am na lu xew lu waxul waaw ndax li ma leer mooy ñeemam dee leen gën a dund tey buñ nar a ray seen ñetti téeméer ñun dana ray ci ñun ñetti téeméer te buñ ray ci ñun ñetti téeméer histoire du ko fàtte ndax danaan maanaam jiin danoo nekk junni dong moo tax ñu man leen ne kon ñoon yi man waaye dégg nga yooyu yëpp ku nar a dee moom faawu rek am na baadoole yoo xam ne dañuy dem ba mbëkku rek ndax mi nag ci la bokk Abu Jahlin ne ko moom maanaam lu mu ci mën a xew moom dëpp ak yooyu amul nan engagé wu rek nañ leen ray ban jeex tàkk loolu la gëmoon moom waaw bataran wari'a nas ni ko alxuraan waxe danoo génn ngir damu ak nomi mbagg dégg naa Philippe Ndiom moom mu wax na it loolu yëpp mooy maanaam bataran wari'a nas rek yëngal ay mbagg nomi mbagg pour maanaam wane ne am naa dara fekk da bu pënd bi wuree rek ñëppay daw fatu ji hôtel yi danañ fees maa la wax lii man moo tax jërto yàkkamti mbir mi dana ñor la Baye Samba doon wax naan est-ce que mbir mi du nekk tey jëru yàkkamti day ñëw tôt tard day ñëw parce que ndafa moom du jum miir bi te yëg ndafa bu arrière rek daa jekkati waaye bu defee ne jekk na rek bay ba ngeen xam ne laale du mën a ñàkk li gars yi paa yi daan rapporté ba làmb di am fay ful la nit ñi di ko seetaan waaye bay def làmb Sonko rocc na ko lay jokkaas na ko nga yaakaar ne day dem du loo yaakaar nga yaakaar dugg yu baar du nga yaakaar ne ku njëkk a door mun songo am dara de nga yaakaar kat yooyu nag fi mu nekk nii bay ba ngeen xam ne dana am songo day am parce que kii mënut a ñàkk a songo fi mu position bi mu nekk la moom dafa jaloo gam ji du jaloo